Sénégal léegi ñëpp dañuy bokkaale ñëpp ay bokkaale ko wax yàlla ak sama sëriñ sa sëriñ kañ lay nekk yàlla bu doon yàlla ak diw ku gën a rey ku ëpp daraja rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mais ba mu ne danaa def nangam te waxul insha allah suñu borom daf ko piri mu xëy rek malaayka yi ñëw mu wax ne da la mu doon wax dana ko def ñu bàyyi ko la mu doon wax dana ko def muy xeer mu tëste si ba sonn Jibril naan ko mahlan dalal yonent bi dalal yàlla ni ko bu mu amati wala taqulanna inni faa'ilun dhalika ghadan illa an yasha allah waaye ñëw léegi nga ni sëf sëriñ moo tax ñu bind rasulillahi wallahi alazim li xew léegi kenn xam na ko man damay déglu ci télé ba si yàgg may laaj ndax ñun ay nit lañu wala lu ñu doon ñu wax ci yàlla wax ju rëy joo xam ni di ko tëkkaleeg sëriñ si di ci wax loo xam ni ay Sénégal na ngeen dellu si te jaamu yàlla nekk jaamu yàlla kese ñun ñëpp nañ nekk jaamu yàlla ñun kenn ku ci nekk yàlla la bind kenn ku ci nekk yàlla xormaal dala weeru la bul nangu ku la weer àndal ak ñëpp nag borom jikko bu bon bi sax tettet la tastawi alxasanatu wala sayyi'a waaye idfa billati hiya ahsan